moytul diir mbagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy lan mooy ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax yow nga ne déedéet li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam non seulement man duma ko def waaye bu ko kenn def leen lii. subhanallah, t'imagines responsabilité boobu nga yenu mooy que ni subhanallah mooy bàkkaar boobu nga yenu bàkkaaru ay nit. yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne lii bu ko kenn def, yow nga ne danga koy def ba pare ne def leen ko. yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne nañ def nii, nga ne déedéet man defuma ko, nee laay def, te nag ñépp tamit nañ def nee. est-ce que ñu ngi mesurer mooy responsabilité boobu? subhanallah mbokk yi, est-ce que ñu ngi mesurer mooy responsabilité boobu ci kanamu yàlla yowmal xiyaama? lay wax yàlla ne kii laa yónni woon, kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy nabiyullah di rasulullah. yow yàlla yónniwu la ci nit ñi. li la yàlla digal mooy li kii def digle na nga topp ci ginnaawam. looy wax yàlla yowmal qiyaama? subhanallah. ma jël benn exemple. dugg leen tey suñu jumaa yi, suñu jàq yi. yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu loo xamante ni yàlla daf ñu ciy jéggal suñuy bàkkaar, yàlla daf ñu ciy dugal aljanna. yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na soo jullee ba pare sa julli farata, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gée, soo jullee ba pare nga ne astaghfirullah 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 ñetti yoon fi nga toog ne allahumma anta salaam minka salaam tabarakta ya zal jalali wal ikram. fi nga toog nga ne subhanallah, mooy nga wax ko nag nekkul mais subhanallah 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 33 fois. nga ne alhamdulillah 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 ba mu 33 fois. nga ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar ba mu 30 fois, muy 99. nga ne laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mu mot 100. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, déglul baax, soo defee li yàlla da lay jéggal say bàkkaar walaw kaanat mithla zabadil bahr, donte ni toll na puuritu géej. allahu akbar. soo jullee, saa yoo jullee farata nga def li yàlla jéggal la say bàkkaar. xéewal yi kan ci ñun mooy jël risque bàyyi li, jëlaat beneen risque ba pare ni nit ñi bàyyi leen ko def leen leneen? loolu mooy lan? déglul baax. deuxième bi, xéewal yooyu yoonu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. soo jullee sa farata ba pare, bu dee tisbaar, déglul baax, tàkkusaan ak gée, ñetti tisbaar tàkkusaan gée, da ngay jàng ayatul kursi ginnaaw, mooy soo defee mooy li ma la wax ba pare nga julli, nga jàng ayatul kursi yu benn yoon, qul huwa allahu ahad ba mu jeex benn yoon, qul a'udhu rabbil falaq ba mu jeex benn yoon, qul a'udhu rabbin nas ba mu jeex benn yoon. bu dee tisbaar la, tàkkusaan ak gée. waaye bu dee timis la ak suba, mooy fajar, nga daal di jàng ayatul kursi yu benn yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon, qul a'udhu rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu rabbin nas ñetti yoon. mooy ku ci nekk individuellement yow yaa koy defal sa bopp, kenn du la ko defal. fi nga nekk lii la ñu jàngal. ku jàng ayatul kursi ginnaaw ba ñu jullee farata ba pare, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam lu lay tee dem aljanna mooy dee. allahu akbar. ñun ñu bàyyi fi lii yëpp, suñu sëlmalee kenn mooy toog ne jàng leen fatiha ak wax salaat bu waay man wax après jàng foofu nit ñi naan amin amin. ñu bàyyi lu ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. lii du question diw mais lii mooy xéewal yi. nañ ci jàpp doyloo lu ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. waaye da ngay gis bu ñu jullee ba pare, waa ku nekk na jàng fatiha, jàng xawma lan ak lan, jàng fukki Ixlaas ak benn. waa mais lii fan la ko yonent bi jàngale? nga bàyyi lee atastabdiluuna alladi huwa adna billadi huwa xayr. dañuy bàyyi li gën subhanallah teg ko fële, jël loo xamante ni yonent bi jàngaluñ ko sallallahu alayhi wa sallam. kon bul ko moytul, te nag bul jël responsabilité bu mel noonu. allahu akbar. bul juuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. ñi di juuyoo yonent bi sam nañu moytu fitna dal leen, wala boog mbugal bu tar dal leen. yàlla nañ ci yàlla musal. kon bul leen jël responsable, yem leen ci lu leen yonent bi jàngal,
sallallahu alayhi wa sallam ngeen jàngale loolu. bu ñu sëlmalee ba pare amul kenn ku nekk na toog fi nga toog def say askar nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam ñu doy loolu. waaye bul jël responsabilité naan nit ñi wax leen lii def leen lii wax leen lii def leen lii loolu yonent bi jàngale wu ko sallallahu alayhi wa sallam. nañu doy loolu yonent bi jàngal de ma laaj la question bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bëgguloo ko si bëgg nga ko kon doy loolu mu la jàngal yal na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna ñun ñëpp allahumma amin ya rabbal alamin